fen mënta effacer dëgg waaye daf koy aj yàgg-yàgg dëgg gi dana feeñ. dëgg mooy njëkk mooy mujj. jamono ji gën a metti mooy nga tëdd sa kaw njëganaay di jooy na cell ñépp jàpp na yow da ngay nelaw. bu boobaa na nga jël muñ def ko ngànnaay. benn loxo bi nga xam ne daf laa yëkkati bi ngay daanu moo gën a dëggu junniy loxo yuñ la jox ginnaaw bi nga daanoo ba pare. bul seetaan nit mu nekk ci ay jafe-jafe ba mu jeex nga koy soog a jege. am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ lay bëgg te defaloo leen dara waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ lay teg ay mettit ginnaaw ba nga leen defalee lépp. moo tax leen def te yàlla rek tax. biir bu dara nekkul war si jeex tàkk. xol buñ blessé ñett yi mën na laa jàngal leçon yi gën ci dund ko àdduna gi. su boobaa na ngay wax alhamdulillah tey ñaan yàlla mu defal la li gën ci yow.